yaa ngi si Nasir Sakho TV bul fàtte abonné partage sem de kenn du ko fàtte melom wada tumuranke jëfal ko ñun duñu sàppi borom Daaru Salaam sa leer gi mooy jant njolloor ko am kuraan na ko fermi bët set na leer gi ne dàng borom Daaru Salaam lii sët bi moo la ko bàkke ñaanal ko ndaxte mu barke xaqiiqiit suma maam nga borom Daaru Salaam Nasir din sama turandoo yaa yor sa terne bu mag bi ku ñëw nga sol ko mu feesal yaa tabba may kula ñaan borom Daaru Salaam bur yàlla yaa ko fi nekkal yonen bi yaa ko fi toogal bay Seex Tijaan fala xaasal borom Daaru Salaam xam naa sa neexiti ndox mi gàccal na leen bu ñu duubal sa kaasi leer yi nga feesal borom Daaru Salaam rijaal yu mag yi ci réew mi sa kaasi leer lañu mànde di tëf di dal xamatuñ sax fu dul Daaru Salaam lu yàlla wax du ko neenal yonen waxam fa ko xormal bay Seex waxam fa ko fooral borom Daaru Salaam iblis mbiram fa ko gàntal duniyaa mbiram fa ko soofal ba gestuwul ku ko màggal borom Daaru Salaam faarox bàkkal nañu laaw fa xam garaar yamu yelloo liiral yawaaqitu góor gi borom Daaru Salaam waxam ci biir dafa yéeme maqaalidam la ko ràngal gëj naa ne kenn mosul mel ni borom Daaru Salaam bam sootalee li mu doon wax ilaahi naas di ko màggal muhammadun la ca fa teg borom Daaru Salaam jikkoom yu baax yamu làmboo la Seyxu Ndaw bind seede melow rasul bu la rindi demal Daaru Salaam zaliilu moom du ko tuutal ne Mustapha la ko jàppee Habibu moom la ko woy sax borom Daaru Salaam Seydil Basir sunu marse Seydi Muntaxa sunu marse fu way boo naga tersi hebbil ko soxla yu bees yi borom Daaru Salaam mu faj ko léegi ci saasi xam jox ko laawu ci saasi mu faj ko léegi ci saasi jébal ko laawu ci saasi xadiiru moo bindu suuf si may ñu Daaru Salaam jaamu jàng fi du fi jeex mu ku bëgg laaj ko mu jox la sëriñ bi ñun dañu root si borom Daaru Salaam xéwal yi laaj ko sa waaji bur laawu mu lu ko neex def fajal ñu xaaju yi ci barkeb borom Daaru Salaam yow Alaaji Omar Ndaw sama turandoo Nasir din xasal nga gaayi fi nekkoon di sàkku barke bi faaro bokku ci dis dang koo teg borom Daaru Salaam yow Muntaxa yow Basiir yow Taayir yow Murtada yow Makki yow Mansuur xasal nga gaayi fi nekkoon di sàkku barke ci faaro bokku ci gis far koo teg borom Daaru Salaam salaam la ñépp di sàkku ismun saayir la ca laaw islam salaam lañu tàmmal borom Daaru Salaam sa fan wi yàlla na di yokku ba sut fanam bi tabarke mboolem jaboot gi ci ñaan gi borom Daaru Salaam maam bas sa fan wi yàlla na di yokku ba sut fanam bi tabarke mboolem jaboot gi ci ñaan gi borom Daaru Salaam yàlla ko may mayu baatin tegol ko ca mayu zaahir ndaw daanu dox di ko bàkkoo borom Daaru Salaam salaatullahi wa salaam ala nabi imaama wa alima kullu muslim ba ñëw Daaru Salaam aati lana kulla xayri musal ñu min kulli sarrin bi jaayi abdika taaha karimun yaa salaam way wi nag xaasatan moom maa ngi koy jagleel
waa daayira Aynu Rahmati ndeysaan maa ngi leen di may way wii di leen ko jagleel nag tarikàlla rawatina nag sama waaja Alaaji Mbay Saaxu yal na yàlla dolli ko jàmm ci daraja Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Mouhamad Nasir Saaxu